School jobs, it's good. waaw school jobs mooy école ba nga xam ne soo ñëwee déjà lu ñu njëkk a xool mooy yow lan la yàlla may c'est-à-dire lan mooy sa possibilité lan mooy sa talent ak yow surtout yow sa rêve am na ñi nga xam ne dañoo bëgg a doon avocat am na ñi nga xam ne dañoo bëgg a doon entrepreneur am ñi nga xam ne dañoo bëgg a nekk ay professeur am ñi nga xam ne dañoo bëgg a def seen propre business am ñi nga xam ne dañoo bëgg a nekk ci économie numérique am ñi nga xam ne dañoo bëgg a def marketing communication loolu yëpp school jobs da lay si accompagner. Je m'appelle Awa Senghor, je suis étudiante à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Depuis 3 mois, je me suis inscrite à School Jobs. Je devais faire là-bas 3 mois de formation, mais à peine 1 mois de formation, j'ai pu bénéficier d'un stage. Et depuis lors, je suis ici en tant qu'assistante de gestion de projet. School Jobs, du la bàyyi ba keroog ba ngay am liggéey. Baby, your smiles forever in my mind and memory. School jobs, it's good.